salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi fii ba léegi ci Touba ci penkub jumaa ji ci penkub jumaa ji ci fi jàkkaaroog barabu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu fekk fi suñu baay di suñu magum xasida di ko xam ne wax dëgg fi yàlla biir réew mi bitim réew ñëpp xam nañ ci ay soññeem yu am solo li nga xam ne wax dëgg fi yàlla képp ku ko dégg rek sa poste dana yokk waaye sa yitte dana yokkaat ci sëriñ bi muy bàyyi Adama Sarr tey nag ñu koy dalal fii ci bisu xasaayit bi di teewlu ci moom ay kàddu soññee rek salaamaaleykum Baye Adama Sarr. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw ñoo ngi nuyu waa Xasaayid TV yëpp jëwriñ ji ba ca ka ca mujj a bokk wala ka ko dégg te mu neex di ko siyaare murid yëpp nag ndax Xasaayid TV moom ñëpp la daj ndax xasida yi Sëriñ Tuubaa yi moom kuy murid soo ko mënee soo ko mënul sam xel ak sab xol yëpp a ngi ci xasida yi ndax ay soxla aw kotubat aw nusrat kenn génnu ci jàng mbaa nga bind mbaa nga dégg loolu nag mu ne su ci mucc kon Xasaayid TV ñoo ngi leen di siyaare di leen gërëm ci jotaay bii ngeen ñëw tey ci bisub xasida bii sëñ Muntaxa woote yàlla na fi yàgg ak mboolem taalibe yi ëtti Cheikh Fall yeeg ëtti sëñ Tuubaa yëpp ak ñun ñi nga xëy dañuy kuréel di jàng xasida wala ñu koy rajas wala ñu koy duus wala ñu koy yalu ku mu ci doon yàlla na yàlla wallu la ca loola dafa la ci lu kawe sa njort xasida nag moom day taaw caat amul mag amul rak suñ ne ci yàlla laa ko jëlee ci laa koy delloo ku ci jàpp ca la la jëme daa di wax ni ku dul yàlla doo Rasulullah doo man sëñ Tuubaa mi bind xasida xamoo darajay xasida xamoo darajay kii jàng xasida kon nañ ci jàpp lu lay waaye mën a wax ak lu waaye mën a jàpp ci àdduna jàng alxuraan jàng xasida kenn defatul la ko tane kenn dugul lu ko kawe kenn du def lu ko gën nag ndax loo xam ne soo ko jàngee dem àjjana soo ko déggee dem àjjana soo ca joxee addiya dem àjjana soo ko soppee dem àjjana kenn def lu kawe loolu te suñ ko amoon ay sukoor aw kotubat aw nisra ilaya abadan waaw ginnaaw day yóbbu àjjana di bégloo malayka yi di bégloo Rasulullah muy muuñ loolu kenn jàpp lu ko gën moo tax suñ ko am ñu ko indil ñu amee lu mun nu koo fay mun nu koo njukkalit xanaa gëm ko yaakaar ko wóolu ko doyloo ko wakkilu ci moom ndax loolu suñu laat wax ni gëm ak wóoloo ak yaakaar ak doyloo ko wakkilu ak yaakaar suñ taa dong laa ko def mu mbir yi bu ñu amee jom foofu la ne ndax suñu laat genn mënu ko féetegal ci gëm ak wóoloo ak yaakaar ak doyloo ak yàkkale yoon wi yàlla nañu ko yàlla fayal sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg sëñ am na Xadi Fall mi doon jëw ñoom ci mag yàlla na fi yàgg ak mboolem ëtti Cheikh Fall yi ak mboolem noonu duus ko ci xasida yi ñu andi xasida yi yàlla nañ fi bokk yàgg te di ko jàng nag lu leen ci waaye mën a wax jàng leen ku leen ni bu leen jàng xasida ban ngeen gën ko mbaa ngeen raw ko mbaa ngeen ëpp ko barke mbaa ngeen ëpp ko wilaaya mbaa ngeen ëpp ko batin ku leen ku yaram loo xasida yolomal leen ko yéen te xam ne fa mu jóg fu ngeen demoo ko gën fu la nag lan war a am ku jàpp suñ tubaab xasida yi ñu jàppale ku ko bano bala ndax ku amoo njëriñ suñ tubaab ak xasida yi ku la dàq na jëm ci suñ tubaab xasida yi ku la bàyyi na nga ca jëm yow te bakkoor te fa mu jëm bu fa yàggee bu yàggee mu daw laaj leen dimbali xasida yi moo dem noonu xasida mooy alxuraan mooy ismulaay lasam mooy laa ilaaha illallah mooy ismul kabir jërë ngeen jëf yal leen yàlla sàmm nu aar nu noo ngi ci seen biir itam nag ndax noonu xasida nan Xasaayid TV moom kenn du ci bokk may toog na waaw moom fu xasida nekk rek su ko yëg bu ñu ko kuréel ak ñu ko bokk bu ñu ko yëgul bokk na alhamdulilah yal na yàlla sàmm leen aar leen jërëjëf mujj rek loo soññee ndaw ñi rek waaw ndaw ñi moom Cheikh Fall na ni mag mu bàyyi ko ci Manding dëgmal kër ak gone gu bàyyi ko ci kër dëgmal Manding dañoo war a waxtaan
gone gi yóbbu na doole ak fit ak bëgg ak civilisation ak carton waaye amul xam-xam mag mi bàyyi ko ci mandig mi indi na xiif sonn mar tilim mbaa poussière waaye xam-xam kese la ndax mag mu ne wàllu la loolu la seerafal la ñu ne ko lu tax muy daa dégg ba taay gis ba taay fekke ba taay kon suñu dajee gune gi daa war a waxtaan ak moom. waaw kay man benn mag damaa mos wax daan ne man moo gis mu weex ak bu jaaw benn amee na xam-xamu si daal wala xam-xamu yàlla kon loolu day wax loolu ci loolu lay dugg waaw ndax seerafal da ne mag moo seen muy daw te xamoo lu koy dàq nga xool ko ba mu di jaaw di daw la ko dàq loo bëgg fa ne bu ñëwee da lay maas la waaw ndaw ñi nañu am fit ak fulla ak fayda ku la xiixaan ci métier sàngam wala am sàngam wala wërsëg sàngam jàng xasida ko gën mu jaakaar Sëñ Tuubaa ko gën ndax Sëñ Tuubaa moo amal yëpp intérêt te kenn amalu ko intérêt jërëjëf. waaw kon tey ñu doon amal ak jotaay ba Adama Sarr fii ci jumaa ji xam naa incha allahu taala moom bu delloo sow rek comme ni ko waxee incha allahu taala danañ amaatam